delloo ci sa xel pour bi sa bët war nga rëcc lool la raw ndax dutuñu ko dabaat li ci kër nga fas ko yéenee baaxal fas ci yéenee am sa texe tey ak ëllëg kon mooy li gën a am solo suñu borom bu mu tëñee ci jamono kër di xamal doomu aadama ne jamono lu ama am solo la kenn waru cee neenal benn seconde lu mu giñ ci jamono ne doomu aadama ngi ci perte ndax jamono ji mu wax day gërloo si xelu nit ci jamono yi mu amee solo ñu ma waxee benn yoon rek la ko nit di am te bu jeexee jeex na mu seet ci ñi ci nekk ci perte gi gaa ñi nga xam ne gëm nañu génn na leen ngëm nag gëm naa rek bu ngëm diw nangu na yàlla am na nangu ne moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tolluwul sax ne baa ci ko bëgg a jàng ba wattu alquran tolluwul sax noonu tàmbali la bu sew boo xam ne benn tàmbali gënu koo suufe ñi ko gën a suufe kenn konteetu ko muy tàmbali du dara ki gëm ne yàlla am na moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax dëgg la gëm nangu naa kon iman lu am solo la daan ko waxtaanee ci biir mu teg ci wa amilu saalihaati ngëm rek boo fa yemee doyul ndax suñu borom dafa santaane ñi gëm dafa ne yéen ñu gëm def leen nangam bàyyi leen nangam kon wa amilu saalihaati jëf ju baax ci la bokk daan ko waxtaanee yemul ci jëf ju baax daf koo leeral yokk leeral mu ne watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabr mooy li ñu dajale fii mooy li ñu fund fii mooy li ñu bëgg a waxtaane itam ñi gëm jëf-jëf yu rafet ñu boole seen bopp boole seen xol dénkante ci muñ dénkante tëb muñ kat sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy genn wàllu ñu ne xam ngeen ne li ñu tere lépp ngir nga mën ko bàyyi faaw nga moom liñ digle lépp léeg-léeg mu metti waaye mu ne tax nga mën koo def ndax mu ne watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabri dëgg nag mooy mucc su ko xamul tey da nga ko xam ëllëg te fa nga koy xamee ji du la gënal kon doomu aadama itteem la war a nam ne teel si itteem ndax nekk gu gàtt gi muy nekk fii te lu mu am fële ëllëg fii la ko jëlee ci nekk gu gàtt gi kon war na farlu lool ba feesal jamonoom dell ak lu baax ndax sàggan ni ñu koy faral di bisaale ne di dund bàyyi may yem ak ñoom mooy boo soxlaa rek fas yéene mu faju boo xiifee fas yéene loo fexe loo lekk boo naanee fexe loo boo maree fexe loo naan boo gëmmentoo fexe foo tëdd ba nelaw fexe nelaw boo ñàkkee mu fexe am kon mais suma bàyyi ma yi ndax ñoom itam ni ñu aajowoo rek lañu loolu mooy dund bàyyi ma mooy dund gi yées ci dund gi borom mooy dugg ci bàmmeel di diñee ka pande du añ du reer du ndekki ba saa di taxaw bu saa taxawee xaq yi amal jaam ñi te war leen koo fay du am lu mu leen fayee ñu teg ko seeni bàkkaar lu toll lam leen xaq yam leen ameel muy nit perte adduna ak àllaaxira wala muy àgg ko fa am na yu bari yu nekk ci diggante bi kuraat am na tub adduna ngi fi waxtaan kon jaasi itte ba ne la nit ci war a nàmm ba mu ñaw lu fas yéene dara bañ koo raw te loolu muñ rek la ko defee da koy defee te nit mënul la jàng ndax kuy wàññi doo tàmbalee ci fukk wala téeméer faaw nga tàmbalee ci benn ci li nga mën mooy ci yow nga di ko def saxal ko léeg-léeg nga yokk da ngay mujj àgg foo xam ne doo yëg doo ko yëg te doo sonn waaye boo nee damay yëg ba mën a def lu bari wala damay yëg ba feex pexem seytaane ngoog daf naan la ndaw nga nigal bay mag ku la wax ne da nga rig ba da nga mag xam nga kan ngi fi jóge tële nga da ngay def ba man ñàkk nga da ngay def ba am shaa'ir bi dafa wax ki mu doon tagg na tagg yu gën ci tagg yi ci doomu aadama foo xam ne jullit la lahu himamun laa muntaha li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min ad-dahri am na itte yoo xam ne moom ay itteem yu mag ak yu ndaw yu mag yi amul fu mu yëge itte yi gën a daw ci it amee nag yow gën a màgg jamono lu doy waar doomu aadama kon am yu mu war a gànnaayoo ba dugg ci xare bi nga xam ne moo dundam gi mu fas yéene dund ci àddina ba mu jeex mu jàll xeex rek la noonu yi dafa bari bakkan seytaane bànneex àdduna kan ku ci nekk taxaw jon fas yéene xañ ak texe ak jàmm ëllëg nga dugg ci ngëm bu dëgër toroxlu mooy waaye fat sa bopp nga xam ne doomu aadama du dara doomu aadama ci nekk ne ñaari malaayika ko yeew ci buum ci ku ci nekk jàpp ci buum waxtu mu rëy lool
ki ci suuf xëcc mu daanu waxtu torox loo wàcce boppam ka ca kaw xëcc mu jëm kaw mu yëkkati ko kon toroxlu ak bari tuub gannaaw ku tuub bàkkaar yaa ngi mel ni mu la am bàkkaar sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen jéggalu man day benn bis dinaa ci jéggalu fukki téeméeri yoon dafa wax téeméeri yoon rek waaye li ma jéggal kenn xamul mu toll sama amul bàkkaar yaxfiru laka llaahu maa taqaddama min dambika wa maa ta'akhkhara kon nit ci gën a farlu gën a mën a wattandiku mooy sax war na fu mu toll di jéggalu suñu borom màgg na màgg foo xam ne donc la mu laaj la darajaam laaj la màggam ci laaj la tedd ngaam ci laaj la sañ-sañam bi laaj kenn mënu koo jox xaq te lu ci manqué nga da ngay seet nga bu kilifa bu mag yi nga gën a fonk bu toogoon fii rek nga sol say dàll romb ko rek doo cappa si romb ko te day mu ne am nga droit da ngay gis ne bon dafa am moom it loo xam ne droit loo ci wàññi rek na si nga droit am man nga ay xàqam kon mën nañ cee dal ci sa kaw rawatina ku toll ne yàlla nga xam ne kon benn xefiiru bët wax jëm fi teewoo lenn lu dul yàlla lu jëmul ci li lay dimbali ba nga mën a jaamu yàlla rek tooñ nga loolu moo tax ñàkk bàkkaar amul dañuy wax ne yomal xiyaam yan yaay xappante waaye bopp du fa doxum neen waaye nag bopp dina fa doxum neen am nañu yàlla jéggal ba noppi féeteeg ñi ñu ameel xaq fay leen waaye loolu lépp nag du na ko xattul xataat li arab yi wax du na ko xattul xataat laaj na coono bu mag laaj na itte ju rëy laaj na farlu kon nit ki nañ njëkk a gis ayib bi boppam te itte woo ko te woj bañ a xool ayib bi jàmbur kan ku ne am nga ayib te it absarat aynaaka ayban faqul laha fala tabsuri yaa aynu linnaasi ayunam lisaanaka laa tadkur bihi awrata mrii fa indaka awraat wa linnaasi ayun sa bët yi boo ci bëggee xool ayib bi keneen ne ko sama bët bii bul xool ayib bi keneen di ma indil musiba man mi am na ay ayib xool ko te la may wii bu ci tudd awra yi doomu aadama yeneen am nga ay awra te ñi am nañuy lamiñ am nañuy bët di ko gis am nañuy lamiñ di ko wax fexeel ba di toppi xàq waaye yow kenn bañ la topp xàq gis sa ayib bi moroom nag te gisuloo sa ayib bu bopp ayib mënu koo gën a màgg te ju rëy rëy nga ko waaye ni ma ko waxee rek adduna xare la boo ci duggee di sallallahu alayhi wa sallam wax ne diine lu jàppandi la waaye ku ko bëgg a teengal rek yaay daw yanu li nga àttan yàlla bind na doomu aadama bindin woo xam ne li nga àttan boo ko yenoo bu ëllëgee nga àttan lu ko ëpp da ngay dem ba àgg foo xam ne daanu ko waxtaane insha allah waaye li nga mën rek fi nga toll bu ko sàggane bu ko leem def ko nga boole teggin yu mat sëkk teggin de moo la lépp mooy tax lépp ba mat lu mu ànd rek loola yàlla soxla wu ko teggin mooy caabi ji ubbi àjjana mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbi buntu texe mooy tax a mucc mooy joxe barke mooy joxe ngërëmal yàlla it boo kon yomal xiyaam ak ay angaari jëf yu fees suuf si te benn teggin ñëw ci duñ ko seet sax kenn du ko seet teggin dafa baax nga boole teggin ak yéene yiw mbindeef yëpp li nga yéene sa bopp yéene ko ku nekk booba la sa mbindeef ci mat tooñ na ma la tax